salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yaa ngi am jàmm suñu mbokk abonné yi ñu ngi suivre ñi nga xamante ne ñu ngi soutenir la chaîne électricité en wolof TV ñu ngi leen di jaajëfal amuñu seen fay donc tey dama ñëw rek juste pour ñu waxtaan ci sujet autonomie batterie donc léegi damay expliquer dama koy def ñaari pàcc damay expliquer pour ñi nga xamante ne ay électricien lañ ak ñi nga xam ne nekkuñu électricien donc ñi nga xamante ne nekkuñu électricien bon peut-être seen xam-xam màccul ci wàllu woowu noonu donc pour exemple la terre à terre pour wane ne batterie da nga koy may temps de charge ak temps d'utilisation tey jëlal ñaari yow ak sa xarit ngeen jëndandoo ñaar ku nekk benn téléphone ci même jour téléphone bi ñoom ñaari téléphone yi ñoom ñoo génn ci usine bi ci même jour donc léegi moom sa xarit bi moom à chaque fois moom avant muy utiliser téléphone bi day charger téléphone bi ba téléphone bi nekk 80% wala au moins 95% mu rocc da koy utiliser ko ba téléphone bi des 25% mu branché waat ko kooku moom noonu lay jëfandikoo téléphone bi yow yaa ngi sa téléphone tout le temps données mobile da nga koy activer wifi bi da nga koy activer yow tout le temps yaa ngi en communication tout le temps yaa ngi manipuler via à travers l' internet di seetaan vidéo mais tout le temps sa chargeur mu ngi ci secteur bi en fait yow sa batterie doo ko may le temps de charge donc boo leen dawalee 1 an wala ñu ne fukki weer da ngay gis ne yow sa batterie day gaaw a wàcc moom batterie am day rester comme le premier jour donc léegi lan mooy différence bi mooy moom dafa xam nan la ñuy utiliser nan lay jëfandikoo batterie bi nan la da koy may temps de charge temps de recharge temps d'utilisation léegi yow doo ko may loolu donc pareillement ci système solaire en fait bëri na tey daf may woo na ma non installé naa sama système solaire mais dafa batterie day gaaw a vide je pense que technicien bi mu installé affaire yi baaxul man ne ko non parce que déjà man en tant que technicien du ma critiquer technicien ma ne ko non baax du ma ne électricien bi xamul dara technicien bi munoo ko étiqueter parce que moom defal na la déjà dimensionnement lan moo war a branché wu ci appareil bi ak lan wax na la heure temps bàyyi ko mu chargé wax na la heure temps waroo ko puiser donc à chaque fois batterie buy dem bay wàcc bay vidéo loolu day tax batterie bi du am espérance de vie léegi aussi beneen bi mooy yenn saa yi nit da lay installé dem nga waat beneen électricien wala technicien nga jëndaat ay batterie léegi mu mélanger leen encore une fois les gars loolu bu leen ko mës a def en fait batterie bu duré 2 ans par exemple nga am tey batterie 200 ampères boo xamante ne maanaam jëfandikoo nga ko ñaari at maanaam 200 Ah 200 ampères la boo xamante ne jëfandikoo nga ko ñetti at jëfandikoo nga ko ñetti at maanaam batterie bi puiser nga ko ñetti at nga jékki-jékki jënd benn batterie boo xam ne da nga ko jënd récemment defagul benn at defagul dara maanaam wàcc tàkk ci usine bi boo leen branché ñoom ñaar samay fon en fait boo leen branché ñoom ñaar maanaam batterie bi def 3 ans day am 1 bar 2 bar 3 bar maanaam moom amatul 5 bar wala amatul 4 bar maanaam dooleem ci 3 bar la nga am benn batterie bu bees 1 2 3 4 boo xam ne am na 5 bar en fait bii autonomie am fii la toll 5 bar la d'autonomie bii léegi mën na am 1 2 3 mën nañ ne 3 heures d'autonomie bii 5 heures de temps d'autonomie wala nga ne bii 2 heures de temps d'autonomie ne bii 9 heures de temps d'autonomie léegi boo leen boolee en fait boo leen boolee ce qui va se passer maanaam li fa nar a am mooy batterie bi bu bees bi day wàccee dooleem ba tolloog ancien batterie bi maanaam ce qui veut dire que batterie bu bees bi léegi day wàccee dooleem ba tolloog bii comprendre maanaam bii old bi maanaam ancien bi maanaam bi yàgg bi dina affecté bi maanaam day wàll jàngoro bi ba bu bees bi bu yees bi day wàccee dooleem ba tolloog bi donc en fait en permanence ce système day am problème donc loolu aussi dañ ñëwoon nañ ko partager moom mooy partie 1 bi dinañ def partie 2
incha allah jaa ngeen jëf suñu mbokk